Zénodore, tu veux savoir comment dans la lampe? Tu es là. 14h, 31. Je veux savoir comment dans. Jeudi, tu es le jeudi aussi. Et dans la quoi d'année? Et là, moi, je suis au Sadba. Et tu me dis que tu fais tout. Fin de la soirée. Xana xamone site mi jarign ngeen jeuf ginaa bi len nuyu ziar yeen yeen ñu fassé à niveau vision tv té ñu doxantu ccl imam al imam ne ko xam ñu bari xam nañ ko baax baax ñu wara waxtaan mo ci atiati rew mi dañu waxtaan téléphone mu ne ma daf may wax kan moy daan ci combat bi nako leral kon ñu ci xoss baax parce que it bërna lo xamanteni askan bi ñu koy xaar ci mom en tant que borom xam xam en tant que ko xamanteni ñu bari ñu koy wol diko liggéey lot kasserlo ñu wo ko mu wax ñu ne combat bi lerna lan la ci bëgg wax dañ ci xoss baax baax al imam ma ngi lay ziar général ma ngi lay fay tay di ñaan ci rew mi jamm diko ñaanal suñu bop diko ñaanal cheikh mohamoudou moutaka te leen ko ñaanal bismillah amna solo al imam fini commencé moy gis nañ site ginaaw biñu démé jonne war mu def ben ci open press bu doy war bo xamni ñep d'accord na ni site amna doole waye bi lol jalé dañu gis modlo mom itam gën dem ci goudi mu def open press am mu ñew jakarlo ak askan bi ñep d'accord né site ak modlo combat bu maître lay doon waye nak site amna problème ndax physiquement ak mentalement moralement dafa melni modlo mo gëna paré nek nga gisé combat bob dina la wax kan moy daan tay émission bal mo jeex ci émission bi bal mo jeex dina la wax kan moy daan ak nan la koy daané ak lan moy xew ci isat ba ah bon la war xew ci lamb ji lepp dina la ko wax ak li tax mbeur may daan kan moko yak amna solo tektal la laaj ma ci lenen bu nak mu ñew leer la ci lamb ji kan moy daan amna solo laaj ma ci limay liggéey al imam dina ci xoss bu baax baax parce que dañuy gis nga def set dama bëgg xam ban façon set ngay set bala ñu dem ci combat bi basket bi wuur la set gi may set de moy force lox bi yonne mako jox ma sa tour ak sa sante sa tour yaay nga fata sa lox bi yonne mako lox do jot bi ni lepp lu nek ci won na la ko wax lu neub ak lu feñ na la sax boy mo yalla nan la bayil kay mo yalla may tud tour bu la say fan bu newe na la wa appal fayal say bot xamne li nga fat man sama set dama neub neub amul laq laq lepp lu mu gis dama la koy wax boy wer wer ya xam ana solo buñ joge ci lol bala may dem ci combat bi parce que askan mi ñu ngi tok di la xaar parce que en tant que borom xam xam mel yow bo waxe dañ lay déglu dama bëgg ñu waxtaan ci nob nob nek lo xamanteni askan bi ñu bari d'accord na ni imam daf ko man yan façon nob ngay nob nob gu may nob bu mako sété bu nob dama nobal kenn dama koy sét bu nopi nak fa nga sét ko wa bu mako sété bu nob bam leer dama ki limi bëgg ay jaxan tax ko juk farata ka tax juk nek ko di foyé ki mi bëgg nob day ñew rigu sama salima fas jox mu tak kami nobul woko leg ana solo amul demal dik de amul ñaari fan amul ñaari fan da ngay rek fasal nga dem so amna solo al imam dañu gis parfois nga ci avion yi yor ay nombo yo xamanteni amna bo xam sax daf ci tak deret ñu bari na da ngay sacrifice senegal aussi ñu lay tumal xam xam bu ñuul am ko ci man nak yembul waye comme santal yalla lepp li ñariñ li baram mi ci bi nomba gi lepp li ñariñal doomu adama mi ci bi nomba gi dafa and ak samp waye kep ko am rek santal yalla mu jini amna solo ci lolou ci lañuy continuer amna nombre bu noir bo xamanteni aussi gaay ñu koy jël ci bi mo dama ko leral ndax ñepp xam nañ ko dafa jafé woon mon bayiko liggéey mais ñëwaat na kep ku bëgg rek wotel ndax fuñu disponible na amna solo dinañ xoss ci combat bi légui légui parce que liñ ci wara wax dafa bari waye amna jaaro bo xamanteni askan bi aussi d'accord na né imam dafa yor ay jaaro yo xamanteni ay borom kilif rek la ngay jox néwon na lam dafa am ben politicien fene jall mo joxon sama jaaro mu wor ma amul dara ta bala yag manen ko ñu ci ko sebi ah bon man duma gëna kenn ma jox sék bo xamna baaxul def na lamay def bo nopi billahi wallahu ta'ala adna bu ci amati lu ko neex da balaay yag dañ ko ñu ci ko sebi sama jaaru na general kep ko am santal yalla nit nak bala ma wote wo len di wax dara day fekk mu feñ ci jëmmoon je bo nopi ba xam li mu wote wo am nako wala muko boko gisee nga ñew bu fekk gisoko nak nga dem xolit nak ki tanew la li bokame da nga am xaaliss da nga ta ko so do ko dugg amna solo dal yomal wala amam bi nak muy jaaru yi machallah bi lol jalle ñu gis ni amna ben téré bo xam dañ koy faral tak ci baat téré bi ci lan lay dox fene ñu bari ak mawdi jambat fe ci états-unis ñaan lañu ne bëgg depp ak sénégal ndaysan motax ma liggéey ci téré bi li dafa and ak ben bitel safara bu boko joxe ba nga tak ko sen dig di rayo bitel bi rew mo mënti nek ku dud yalla mën la fa jëlé ku dud yalla mën la fa jëlé man la boko takké gënal dox nga am keuyit ak ñak amité keuyité jëm ki mën la jëlé fa nga nek muy téré bi ni al imam dañuy xoss ba tay ñu bëri dañuy am problème ngora am nga ci liggéey ngora général gis nga sama pomati man nak sama tukki lu ci bari nak dubai la ak arabie saoudi ku ne xam na nar ki sey li bok amé général da nga sey ba son ñu pomat bi ni da serut
deux nga fi jël waye bala mo jeex dana am ak yow 3 mois wala 4 mois inshallah mais bula sey sey télé da nga sey sey bo son nari xam nañ ko bu baaxa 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 baax da ma gis ni bari na duko defal di prep pour bu defar man baaxul ndax bi europe gama nek seen nga fay jaay machallah ci ocean yi ama solo al imam batay dañuy xoss bu baax baax ci combat bi waye nak amna lo xamne mënul ñak ñu waxtaan ci parce que gis na ne modlo dafa gën am lu mu wax sita tontu ko waye ñu dem ba jakarlo ku nek am lo wara wax sa morom modlo teye bopam sita di wax bala ma ci xoss gis na ne it modlo def na open press dem waye gis na ne it sita def na open press barki dem